suñ jotaay numéro 35 fanweer ak juróom ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde al jawharun nafis fi aqdi nasri laxdari rais loolu di firi wurusu gànjar wi ci fas wesaru Cheikh Abdourahman al Akhdari. wesar nag mooy waxi arab yoo xam ne nii kenn wëyu ko. wesar nag day mel ne ab caq bu tasaaroo boo ko fasaatee nag mooy way nga ko. mooy turu téere bi al jawharun nafis fi aqdi nasri laxdari rais, le joyau précieux dans la versification de la prose de Cheikh Abdourahman al Akhdari. téere bi tudd muxtasarul Akhdari. téere bi nag mi ngi jëm ci wàllu jaamu yàlla yi nga xam ne yàlla sant nañ ko nan lañ koy defee ba mu wér. te loolu mu kàllaf mu ne war na koo xamlu, ndax nga sonn ci jaamu yàlla ba pare la nga def awut yoon, loolu coono bu réer la. sëriñ bi sax gën koo leeral way ko, mu def ko ak xaaj yu bari. xaaj bu njëkk bi xaw naa gudd, mu ciy leeral li war ci mu kàllaf, li njëkk war ci moom di ko topp par benn, ak li araam ci moom. yenn jikko yu bon yi nga xam ne dana gàllankoor nit mooy lan ak nan lañ koy dindi. yooyu bu ko jeexalee dana ñëw ci wàllu laab, wàllu purification, ndax nit ki mënta jaamu yàlla te laabut. nan la ñuy dinnee sobe dana ci ñëw. li jëm ci wàllu njàpp, sangu yi yàq njàpp ak yi ni demee yépp ba ci tiim. nan la ñuy xamee dereti mbërëg, règle, dereti meret, nan la ñuy xàmmee waxtu yi ak yeneen yu bëree bëri, ak ku feebar nan lay jullee. bunt bu mujj bi nag muy bunt bu gudd boo xam ne nii da koo jagleel sag julli bu yàqoo noo koy defare, ak boo juumee ci julli noo koy réparé. kon muy téere boo xam ne nii kenn ku ne war nga koo xamlu, xamal ko sa njaboot. kon ñi ngi ci woon bunt bi leeral wàllu mbërëg, mooy jigéen guy gis baax. ñi ngi tolloon ci ki nga xam ne dafa ëmb, yàlla dogal mu gis deret. faram-fàcce yiñ ci war a def yépp ak détails yi andi nañ ko. ak ki nga xam day gis deret tey boo liggéey du gis. mu ne walam tajuz salaatu xaaidin wala tawaafuha wa mass mushafin ala. walam tajuz te dëgganut salaatu xaaidin jullig aji mbërëg, wala tawaafuha te du caagéen ak wëram, wa mass mushafin ak laalub kaamil ala bopp kawe na. ki nga xam ne day gis baax dëgganul ci moom muy julli. bu ko defee julli ga du baax, te bu ko defee sax day am bàkkaar. mënta wër kaaba gi. kon ki nga xam ne day aj far mu tàmbalee gis baax, moom mënta wër kaaba gi. bu ko defee du baax, te bu ko defee sax am na bàkkaar. moom kay laneen lay defi, lu mel ne dox diggante Safaa wa Marwa mën na ko def, dem Minan, Arafa yu demee noonu. waaye moom mënta wër. xëy na kay lenn may nañ ko wër gi nga xam ne moom lay tàggoo, nga xam ne bu fi nekkee di xaar avion yi mën nañ ko fee bàyyi raw ko, kooku moom ba dañ ko koy jéggal. kon ki nga xam ne day aj règle diggal ko muy baax, kooku sëñta wër kaaba gi, sëñta laalub kaamil tamit, lu dul yañ la fi leeraloon ca ginnaaw. koo xam ne nii day jàng wala day jàngale, moom lam ca soxla mën na koo caajal. wala laha aydan siyaamun mutlaqa ay fardanaw tatawuan fa xaqiqa. wala laha te déddi ko ñeel moom mi gis baax, aydan ba tey siyaamun koor, mutlaqan mbir mu lu ñu joyal. ay lim ci jublu fardan farata, aw tatawuan wala coobarew, fa xaqiqa te dëggalal. ki nga xam ne tamit day gis baax dëgganul ci moom muy woor, ak koor gu man di doon nag, moo xam kooruk farata la wala kooruk coobarewu muy kooruk ngàtt nga, suñu ci benn. bu ko defee tamit du baax te am na bàkkaar.
ndax suñ borom mi ko sant jaamu yàlla gi moo ne ko lii de bu la dikkalee sañoo def lii ak lii. wala laha aydan duxulul masjidi walaw bi baytiha ala al mu'tamadi. wala laha te di ko ñeel aydan ba tey duxulul masjidi tàbbi jàkka ja walaw bi baytiha te doonte ci néegam la walaw bi baytiha te doonte ci këram la alal mu'tamadi ci luñ sukkandikoo la. kon ki nga xam ne day gis baax sëñta tàbbi jàkk muy dugg jàkk doonte jàkka ji ci këram la sax doonte day jaar ci bunt bi génn ca bële tamit romb jàll sañu ko. wala doonte ci néegam la sax ndax am na yi ñi defee noonu nga xam ne danga koy def mu mel ne jàkka benn dëgganu ci. xëy na lu dul ngànt moom mooy la fa sës xëy na loolu waaye lu dul loolu rek sëñ te dugg jàkka ji doon day romb jàll. lu tax mu ne alal mu'tamadi ndax dafa am ñeneen ñu wax lu wuuteeg lii waaye li nga xam ne moom la ñu sukkandikoo moo gën a wér mooy sañu ko. laakin xadaau sawmi bahda tuhri duuna salaatiha alayhi fadri. laakin waaye xadaau sawmi fay koor ga bahda tuhri ginnaaw laab ga duuna salaatiha walif ak julleem alayha war na ko fadri te xamal. moom mi nga xam ne dafa gis baax jamono yi mi gis baax lim amee woon ci koor gi loolu da koy fay ginnaaw bu laabee ba pare. ndax dañoo xam ne koor moom at ba at lay ñëw waaye bu dee julli nag moom li ko ci raw loolu moom jéggal nañ ko ndax day bari. waaye lii nag lu mata faram fàcc la. léeg-léeg nga gis julli jigéen goo xam ne ni tisbaar dafa jot mu sàggan jullit takkusaan jot mu sàggan jullit ba timis baax doog di ko dikkal kooku bu demee ba sangu tisbaar ak takkusaan jooju moom dana ko fay. wala gisoon na baax biñ jullee takkusaan ba pare ba julli ba pare deret ja arrêté mu dem sangu ba set te timis jotagut kooku moom day fay tisbaar ak tàkkusaan ñaar yëpp la leen fay. yooyu dafa mat a xam moo tax boroom kër yi war nañ koy jàngal soxna yi bu dee ñoo leen tane buñ leen tanewu nag soxna yi di jege boroom xam-xam yi ndax loolu mën naa yàq ak jaamu yàlla mën naa indil nit ki bàkkaar te ay sew-sew mi ngi ci. yooyu yu mat a bàyyi xel la. wala deret ji bi muy jeex boo demee sangu ji balaa waxtu wee jeex lu toll ne ràkka des na fi kon julli googu dalay war. yooyu yëpp lu mat a xam la. kon ba ñu wax ay julleem du ko fay mooy julli ya nga xam ne avant deret di ñëw moom julli ko woon yooyu dana ko fay. julli yi nga xam ne bi deret ji jeex mën na ko fay julli te waxtu wi di jeex yooyu tamit moom dana ko julli. wa jawazu xiraatal qur'aani li xaaidin maxaafatan nisyaani. wa jawasoo te daganal nañ xiraatal qur'aani jàng alqur'aan ci aw làmmiñ li xaaidin ñeel aji mbërëg maxaafatan nisyaani ngir ragal fàtte ga. ki nga xam ne moom mokkal na alqur'aan waaye gis na baax mu bañ a fët may nañ ko muy tari alqur'aan ci làmmiñam. waaye ki nga xam ne nag day jàng alqur'aan nga xam ma nga ca daara di jàng di jigéen wala muy jàngale moom may nañ ko mu laal alxuraan waaye nag du nekk kaamil lam ca soxla ci ay jukki loolu rek lay laal. bu dul kuy jàng wala kuy jàngale te nekk jigéen kooku moom bu bañee fëtt moom wala lu muy musuloo da koy tari. walam yajuz li zawjiha an yataa farjan laha amdan sawa aw xataa. walam yajuz te dëgganul li zawjiha ñeel boroom këram an yataa mu laal farjan am pay laha ñeel ko amdan ci tay sawa moo xam aw xataa wala njuumte.
wala lahu ma bayna surratin laha wa rukbatin xata tutimma ghaslaha wala lahu te dee di ko ñeel maa la nga xam ne bayna surratin nekk na diggante jumbux lahaa ñeel ko wa rukbatin ak bëtu woom xata tutimma ba dana matal ghaslaha ak sangoom. ki nga xam ne day gis baax boroom këram sëñta sëy ak moom ci pëyam mooy sawukaayu jigéen sëñu ko cee sëy ak moom moo xam moo ko tey wala daa jum. moo tax mu ne la li tàmbalee diggante jumbux ba ci bëtu woom maanaam li tàmbalee ci nombril ba ci genou ci kanam ak ginnaaw ci ñaari côté yépp kanam ak ginnaaw sëñu ko faa jege moom boroom kër bi ba kere muy sangu. ndax alxuraan li mu wax mooy fa'tazilu nisaa fil mahiidi sori leen jigéen ñi buñ nekkee ci mbërëg buñ nekkee ci baax. loolu nag lañ ci jublu mooy bul ko jege li nekk diggante jumbux ba ci bëtu woom moo xam li féete kanam la wala li féete ginnaaw. xam ne sax lañ ci tere mooy mu sëyeeg moom ci sawukaayam pëyam. li tax ñu ne diggante jumbux ba ci bëtu woom ndax dañuy buñ ko protéger dana tax fa ñuy tere du fa àgg loolu lañ jublu waaye la ñuy tere moom mooy sawukaay bu mu sëy ceeg moom. kon loolu xëy na lay tane ci jigéen ga bu bëggee bànneexu ci boroom këram bëgg bànneexu ci moom na wut lu tal loo xam ne nii da koy muure la nekk diggante jumbux ba ci bëtu woom luñ bëgg a def nag mën nañ koo def waaye diggante boobu moom buñ ko jege ndax ñu bañ a àgg ca la araam. kon loolu moo aju woon ci li ñu wax ci ki nga xam ne dafa gis mbërëg li dëgganut ci moom ak li war ci moom.